li gën a fës ci biir réew mi dañ koy dooree ex gardien président Macky Sall bi nga xam ne teg nañ ko loxo ci affaire Didier Badji ak Fulbert Sambou ndax dañoo njort ne ci ñi leen faagaagal moom loxoom génn ci ay waay yàlla na lépp leer mbirum Fulbert Sambou ak Didier Badji askan wi yëpp ko yittewoo. bu jóge si loolu daal di jàll ci président bu gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany démb nag woote na ak presse bi jàkkaarloo ak ñoom di wax lu ko neex ci ki nga xam ne ci moo di premier ministre Ousmane Sonko xam leen nag Sénégal loxo yim nekk loxo yim jóge sax ko gën maanaam Macky Sall ñi mu àndal ñoo gën junni Ousmane Sonko ak niñ nar a yore réew mi xam leen ne carrément ne Ousmane Sonko musu ko bett yàgg naa xam ne Ousmane Sonko buqat la yambar la nee na li tax demul Assemblée nationale parce que Ousmane Sonko tàppet la ñemewul face à la presse maanaam wax jox la nga wax delloo ko Ousmane Sonko ñemewul loolu te nag buñ juumut Ousmane Sonko ku ne gis na ko ci Assemblée nationale di mu daan jàkkaarloo ak waa Bendoo ba bu daan wax sax ñuy mujj di ko daw di ko bàyyi ak biir Assemblée nationale tey Bougane Gueye nee na Ousmane Sonko ñëmuwut a jàkkaarloo ak nit ñi ñuy wax muy tontu débat yi mu bëgg daal mooy dajale ay journaliste dictature am yoo xam ne moo leen di wax li mu bëgg ñu laaj ko ñu ko koy laaj di ko may buntu pour muy tontu Bougane Gueye Dany nag lii la xamlee te buñ fàttalikoo Bougane moo fi taxawoon ne ginnaaw président Ousmane Sonko moom mooy kii woote rupture moom yàgg naa nangu ne Ousmane Sonko moo jiitu mu topp ci waaye jamono bii weddi na ko wam si wicc nee na Ousmane Sonko mosu ko bett yàgg naa xam ne yambar la yàgg naa xam ne li mu wax gëmu ko yàgg naa xam ne Ousmane Sonko du mooy defar Sénégal astaghfirullah bu tas yaakaar Sénégal yi ak li Sénégal yi yaakaar lépp mais nag yëmul ci loolu ki nga xam ne si ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na délégué la ci biir réewum Sénégal da ngay seet loolu rek le 24 mars Sénégal yëpp génn dem woote ji fal Bassirou nga taxaw ne délégué la man daal li ma jaaxal ba jaaxal mooy est-ce que ki nga xam ne si moo di Bougane Gueye Dany warees na ko dénk ab koñ ba muy yaakaar laaj am réew loolu daal maa ngi koy laaj askan wi ngeen tontu ma ci commentaire yi ndax li ma jaaxal ci waxi Bougane lépp lu mu àndoon ak nit démb tey jii gis na ne yaa ngi ko jiital yaa ne ci kanamam mën naa weddi lépp ba mu set taxaw ne musulaa gëm musta am ci yow yaakaar musta am ci yow confiance te buñ fàttalikoo Bougane Gueye daan na taxaw fii di wax ci président Ousmane Sonko ay wax yu leer naññi di wax ne carrément ku am gëm-gëm la ku bëgg réew mi la ku pare pour defar réew mi la lii yàgg nañ ko dégg ci Bougane Gueye Dany mais jamono ji taxañ na lépp daal di sànn di xool bëgg-bëgg boppam rek ak li nga xam ne teg na ko bët muy lan toog ci siège bi nga xam ne si ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ci toog waaye ca biir ndaje ba nga xam ne si ne moom la Bougane Gueye woote woon Assane Diouf jël na fa kàddu tuumaal fa Ousmane Sonko ay tuuma yu leer naññi maanaam nee na Ousmane Sonko dafa am presse boo xam ne si ne moo leen di fay ñu koy waxal di leen dicté li mu bëgg ñu koy def guddi ak bëccëg ba pare teg ci presse bi ne leen Ousmane Sonko daf leen a menacé kon yéen élection yi ñu jëm yéen a war a taxaw leeral carte gi wax lépp ak nam demee maanaam ma ngay indi ak féewaloo diggante Ousmane Sonko ak waa presse ndax nee na leen moo taxaw ne képp ku ñu fay ngay wax dinañ la jàpp dinañ la tëj te Ousmane Sonko nag ba muy wax loolu defe naa askan wi yëpp dégg nañ ko ci fi mu ko jublu mooy ñi nga xam ne si ne dañuy xëy di sos di créer loo xam ne si ne amul du dëgg te loolu nag ku ne xam ne yorutum réew am réew li ko yor mooy presse bu jubal di wax dëgg te yam ca Bougane Gueye Dany feelu ko ca wet ga xam le moom it Ousmane Sonko dafa am ay influenceurs yu muy fay ñu koy waxal am ay journalistes yu muy fay ñu koy waxal même ndax nee na am na nit ñoo xam ne si ne ñooy taxaw di ko tontul ndax Ousmane Sonko ñema wuta tont ci ay waxam ndax amul wenn lay mu mën a layale nee na day am nit ñu taxaw naan man na maa jël fen wi fen ko te buñ xoolee wax ji nag ki mu ko adressé moo di Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne si ne heure bu Bougane génnee mooy taxaw répondre ko ak Sa Ndiogou Borom Solution TV gis nañ ne ñi moom bokk nañ ci ñi nga xam ne si ne Bougane Gueye Dany ñoom la visé ak ki nga xam ne si ne moo di Moustapha Diop bu Walfadjri ak ki nga xam ne si Madou Mame Biram Wathie maanaam daal groupe Walfadjri la ki nga xam ne si ne moo di Bougane Gueye Dany visé pour adressé leen wax ji te buñ xoolee jamono yi ci ginnaaw defoon na fi benn poste biñ ne dañuy def journée sans presse taxaw na fi def benn poste xam ne ne carrément waa Walfadjri ki nga xam ne si ne moo di Ousmane Sonko daf leen fay ñuy wax as góor nag buñ ko tuumaalee war naa taxaw weddi moo tax Moustapha Diop taxawoon na tontu ki nga xam ne si ne moo di Bougane Gueye Dany xamal ko ne ko carrément ñun xamante nañ bis boo fi waxaatee lu ñu wët a wax dinañ génn leeral boobaak léegi nag Bougane dafa ruux lan moo nekk ci ginnaaw lan la Bougane def ci tileen bi ba tax na nga wut a taxawaat waxaat ak Moustapha Diop ba mu leeral dëgg-dëgg li tax mu wax ko loolu ma ko waxoon mais nag Bougane ba mu waxee ba pare wax ji seddut ci moom benn yoon nag ki nga xam ne si ne moo di Oustaz Assane Seck génn na ca wet ga feelu ko xamal ne Bougane waxam ji jëpp li ko waral lenn dong la mooy bañ jëm bañ président Ousmane Sonko mënu ko accepté moo tax mënut a seetaan digganteem ak Bassirou Diomaye Faye di neex di retax guddeeg bëccëg ñuy xëy di ànd di waxtaan di kaf di réfléchir ne liggéey réew mi lii la Oustaz Assane Seck xam ne carrément Bougane li ko jàpp du dara durut xol buy saxaar di futtu te mënu ci dara xolam dina gën a naqar yi ndax Sonko ak Diomaye dañuy wéy di ànd buñ jóge ci loolu daal di jàll ci li nga xam ne si ne am na ca Touba di inondation ba fa am ndox mu bari wal fa ba yàq ay kër yu bari ba am bakkan yu ca faatu Serigne Mountakha Bassirou xalifa général kullu murid jël na ci ay dogal yu ama am solo pare na pour jàppale mboolem ñu loru ci biir mbënd ma yëkkati ñaari téeméeri million
teg ci table ji ne murid yi ku ne la nga am yëkkati ko nga def ci ñu jàppale ñuy lorale macha allah Mbàkke Balla yàlla nga fi yàgg te wér heure bu askan wi jaaxlee nga wane sa njëriñ ci biir réew mi buñ jóge ci loolu nag daal di jàll li nga xam ne si ne mooy lëmbe réew mi jamono ji muy liste bi nga xam ne si ne dañ koo génne nommé ci ay nit yoo xam ne dañ leen a joxoon ay poste de responsabilité ci biir réew mi ne leen seen tànk um génn ci réew mi ngeen naan da ngeen di tukki wala da ngeen di voyage wala da ngeen di jàngi liste bi nag dinaa leen ci ñamal tuuti ay quelques responsables yoo xam ne si ne seen tur mi ngi ci biir Farba Ngom borom añam mënatoo génn réew mi Antoine Félix Diome mënatoo génn réew mi Aline Sall mënatoo génn réew mi suñu 600 milliards moom dana leer nañ maa dootoo dem yow Maître Moussa Bocar Thiam mënatoo génn réew mi Mame Mbaye Niang mënatoo génn réew mi Mansour Faye borom ceeb beeg Covid 19 mënatoo génn réew mi Gabriel Kane mënatoo génn réew mi yow moom sa coow Adji Sarr faaw mu leer bala ngaa noq génnaat réew mi yow Moussa Sow mënatoo génn réew mi Samuel Sarr mënatoo génn réew mi Abdoulaye Seydou Sow mënatoo génn réew mi Cheikh Omar Anne mënatoo génn réew mi Mame Boye Diao mënatoo génn réew mi Lat Diop borom ambassade ak aéroport mënatoo génn réew mi liste bi daal dem na bañ lim ci 16 personnes yoo xam ne si ne mënatuñoo génn réew mi ci xibaar boobu lañu sifaa wétaree jox leen dig daje ba suba ak jàmm incha allah ñu ñëwaat gën a fësal li nga xam ne si ne mooy xew ci biir réew mi abonné leen ci chaîne bi te ngeen like vidéo bu baax a baax te ngeen ñuy bàyyi xel toujours dara du leen ump ci biir réew mi lépp lu fi xew danañ ko indi yegg leen ko ngeen xam li nekk seen biir réew ba dara du leen ci ump boole kook suñ chronique ak mbay procureur jaa ngeen jëf ba beneen yoon incha allah